jigéen day nooy kàddu toogal toog naa demal dem naa bàyyil bàyyi naa sama sang bi sama kilifa gi sama alaaji waaju baax rafet dara jekk mbaxane rafet lu nekk yii baax na ci yii baax na ci laynul kalaam yi xadis ba laay wax de waxuma leneen du samay wax xam naa Muaz bu dellu si woon dégg nii ma koy jàngale waaw dina kontaan lool mu ne ko fan nga ci yam mu ne ko wa bëslu salaami del yulli jàmm bëslu salaami del yulli jàmm am na ñoo xam ne boo leen gisee rek da ngay kontaan mais xool Alaaji Xalifa mais boo gisee da ngay kontaan ah oui wax naa ko barki démb ci panel bi dañoo ànd ci benn borom barke bu bari doole mu xool ko mais tu es beau là mais tu es comme nangam jullit day góorgóorlu ba fa mu ne day yulli jàmm buñ la gisee ngay muuñ samaam alxaaji Mouhamad Njëgën xoolal muuñu yonent yàlla Mouhamad ja ay bëgg diwul woon ya rasulallah yonent bi idaa takallama xaraja nuurun min bayni saraya ku sopp yonent yàlla Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam isaan idaa takallama 5 heures jot idaa takallama Musaa waaw fa tabarakallahu xaraja nuurun min bayni saraya raw du joxel benn mooy yonent yàlla Mouhamad bu mu yàgg rek bàyyi faatu ah bàyyi raqayatu rasulullahi waajaaga bi li ngay ne la tiire nañ ko Adja Oulimata Faye moo ko gañe yàlla na ko yàlla jàppale gàmmu sama bàjjan Faat Njëgën le 3 juillet lañ koy def ca Pencum Thiès Alaaji Ousmane Ndiaye ko jiite ànd ak ay rakam ak magam yu jigéen ñoom Adja Jooja yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm fa tabaarakallaahu sëñ bi ñu ngi bañ a guddal di gërëm sa wëllëre yii ak suñu bàyyi Alxaaji Modou Diouf taxawaayam yaramam neexul waaye mu ngi ñëw toog fii te dafa toogaale métit fa tabaarakallaahu Alxaaji Moussa Touré ñu ngi koy sant mbub mi sëriñ bi sol at mu jot moo koy xotti yéen njabootu sëñ bi nag du ma leen wax dara xamante nañu na gaa yi sëgg rek ñu ne ci waaw def sa wareef jarul ngërëm nañ ci ne rek na ñëpp sëgg ñu ne ci jox cër suñuy mag doxal mission bi affaire bi neex loolu daal sëñ bi loolu lañ bëgg nga ñaanal ñu nag sunu poos yi gën a baax waaw nga ñaanal ñu gaa yi gën a am wërsëg sama sëriñ ba tiire nañ ko Adja Oulimata Faye moo ko gañe yàlla na ko yàlla jàppale gàmmu sama bàjjan Faat Njëgën le 3 juillet lañ koy def ca Pencum Thiès Alaaji Ousmane Ndiaye ko jiite ànd ak ay rakam ak magam yu jigéen ñoom Adja Jooja yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm fa tabaarakallaahu sëñ bi ñu ngi bañ a guddal di gërëm sa wëllëre yii ak suñu bàyyi Alxaaji Modou Diouf taxawaayam yaramam neexul waaye mu ngi ñëw toog fii te dafa toogaale métit fa tabaarakallaahu Alxaaji Moussa Touré ñu ngi koy sant mbub mi sëriñ bi sol at mu jot moo koy xotti yéen njabootu sëñ bi nag du ma leen wax dara xamante nañu na gaa yi sëgg rek ñu ne ci waaw def sa wareef jarul ngërëm nañ ci ne rek na ñëpp sëgg ñu ne ci jox cër suñuy mag doxal mission bi affaire bi neex loolu daal sëñ bi loolu lañ bëgg nga ñaanal ñu nag sunu poos yi gën a baax waaw nga ñaanal ñu gaa yi gën a am wërsëg sama sëriñ ba ku ko weddi am ci lu bari xool amal àq yu bari xool amal cat yu bari xool bari na lu rey nit bari na luy yàqal nit àq la ak cat waaw moo tax nabi wax nañ ko mu ne bët bu aay am na làmmiñ bu aay am na ñu ne ko ak ban mu ne wa kaazimil xayzi del na bu mer sëñ bi lu mu metti sa mer
bul ko defule الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما سبق ناصر أخلاقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر أخلاقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر أخلاقه والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا لطيف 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 إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين yàlla nañu fekke déwén ñun ñëpp